waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen mbokku internet yi di bëggee waa Bëgg Ndongo TV international ak tamit ñëpp ñuy seetaan di wax tamit bu ngeen gisee sama teewaay fii nag xew-xew bu mag moo am ku ne xam ne tamit maam Cheikh Niang Code moo ma jaral bàyyi sama liggéey moo ma jaral jóg moom nag dafa am bis bu nganda ngane bi le 26 septembre fële ci Kabana Club Extropique en face Grand Yoff moo koy def nag spécial soirée sargal suñu mag suñu xarit di Wally Ballago Seck ak waa Ramadan bi yëpp may wax tamit fan sa Ndongo Lo yëpp seen bés bi seen bis di woo ndeysaan ku mel ne papa borom Kër Massar ak Laha ak tamit ñoom Ama 2 ña ñëwoon fële ca bul saison yi nga wàccee woon di woo tamit ay ñoom Ndongo Lo Colobane Ababacar Mbaye Thiam waaw moom pare na di woo seeni Pikine waa deuxième revue na waa ko ñu Afia bi ñëpp ñi leen di woo daal waa àdd bi yëpp képp kuy teewal Ndongo Lo rek ba ci ñi nekk ci kaw tamit ñoom Papa Sène ñëpp daal soxna na ñëpp ñu ngi si woo ñëpp Cheikh Diagne naan ñëpp ku lu gi fas Ndongo Lo rek ñu la ci woo maanaam daal si gàttal daal ahlu Ndongo Lo bi yëpp ñu leen di woo di woo tamit suñu grand yi ñoom grand ji ñaar ñëpp daal ñëpp bàyyi kenn waa groupe jàmm ba tey waa groupe Ndongo Lo dem ba tey waa groupe Ndongo Lo famille international waa groupe VIP Mame Cheikh Niang famille groupe 1 2 bi yëpp ñu ngi woo ñëpp daal bàyyi kenn di wax tamit affaire daal xam nga lan la préparé nañ bu baax a baax ma bëgg tamit ndeysaan ngeen préparé wu le 26 bi di le 26 septembre bii nii suñu yaay faane di ci woo soxna Oumy borom jàmm gën tamit ndeysaan na ñëw tamit mobiliser indiwaale ak moroomam ak ñëpp woo nañ daal yaay faane yi ñëpp di wax ne affaire bi le 26 la fële ca Kabana Club Extropique ak kan ak Mame Cheikh Niang le jeune talent artiste de la banlieue nga xam ne moom la banlieue bi bëgg moom la banlieue bi taamu kon le 26 daal gars yi jox nañ leen di daje fële ca Kabana Club kon gars yi man maa ngi ñëw préparé dem Kabana Club jaajëf gars